سامرهم لما سامرهم كل يوم نعمل شرم مرة شو ولا وقع ما قرأك لا يا رب أنا خالد من يقول نيسان زين غير xolam neexu may ko dutiya nga fay de di nga fay mom ah garabi lu bo nak ay wulay ah doy ça va sete seen ñaari jaagat bi sabé ki moy yaay ji ki moy dom ji tiriya la yaay ji ban juroom fuk lay jaay dom ji ban 1000 francs lay jaay sama gaay tamata len bu ba parager len gaay ma len jari ñi bëgg ñu ko jam bu len fata abone ñi ngi marché pasteur lepp am na fi talibé cheikh lepp am na fi lepp am na ta bo dem bu ba sama gaay parager len bu baax lepp am na fi marché bi lepp yomuna fi non la wala moy doli waxal rek ci lu nga def ci lu nga def li war la bëgg lolé prime li war la bëgg am yéne nga waw waw dé ci fi ñëm day ngay pécé té lolou lu ci mëss manké bu mëss kilo bari wul tu mat quoi am dara la ñëm ba Canada ñu na mu ñëm baax 10 kilo la am te danaka am na 9 kilo 300 so di mota liber li gene manque bari ya wa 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 ma ta soor di ban ma ta soor ma ta soor lo am am ndugo ñoo len jël marché bi neex ndugo am na ñu bi len ñoo len bay len da len nax oh abdou fay bay ñi ngay nax balé wañé ko da
Yeah.